tey dañu ñëwoon fii ci invitation Bamba ak ses amis ñu def benn waxtaan ci li ñu nekk nii nga xam ne le président Ousmane Kanté yor mouvement AKMD association xale Médina de la diaspora tey mu ñëw lëkkaloog le grand Bamba Fall bi nga xam ne si nii mooy actuel maire Médina te fas yéene ko accompagner pour mu nekkaat maire ci élection yi ñu dégg muy élection municipale. balaa loolu nag dañuy def ubbi ñaan Bamba yéen lañ fekk si ngeen ñëw def ñu ñaan ñu ubbi bu ko defee ñu jox parole bi ki nga xam ne si moo ñu war a dalal fii bu noppee ñu commencé liggéey bi incha allah bismillah. amiin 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 yaa rabbi amiin nuyoo léeg ñi nga xam ne si ñooy kilifa teew ñu ngi nii toog ak le doyen Adama Ba di conseiller spécial u monsieur le maire Bamba Fall le président Ousmane Kanté mi nga xam ne si moo yore AKMD monsieur Fouda Mané bokk ci staffu AKMD monsieur Pape Sall moo nekk chef de cabinet maire Bamba Fall ak monsieur Ababacar Fall di coordonnateur des karamis de Dakar doyen Adama Diagne moom la Ousmane Kanté lëkkalool pour ñu ànd ñoom ñaar dem ci municipalité yi. On est aussi avec Abvier Kane mu nekk secrétaire général ci AKMD ak monsieur Sidibé moom tam membre ci AKMD kon donc bala ñoo commencé waxtaan bi ñu jox kàddu gi sunu xarit Bamba mu ñëw sànni si ñaari kàddu. rafet ñëw fekk suñu ci set setal bi defal ñu lu baax te nit ki bu la defalee lu baax bu la soxla yaakaar naa di nga ko wuyu te bu la soxlaa dina la wax te la bu la waxee di nga ko déglu te bu ñu waxee ñun tamit dinañ ko tontu parce que ñun ku ñu wax lañ soxla waaw te bu doon sama sañ-sañ ñu déglu ko nag ñu waxtaan xam fan la ñu jëm pour mën a wax ak moom lii nag yow yaa ko waral quoi même pas affaire bi lu mu mënti yéex lii lañ ci bëggoon quoi nga soxla ñu ñëw ñu toog ñu waxtaan parce que ñii nga fi nekkaloon jour set setal bi ñoo fi nekkaat nii rek mënoon na gën a demee nii nag parce que soxla woon naa ko bu yàgg waxtaan bi soxla woon naa ko parce que benn moment da ngay def ñu ne politique benn instant dañuy bëgg waxtaan ci ñu jeunesse bi ñu xam fan lañ jëm parce que loolu rek lañ soxla quoi ñii nag ñu ngi nii samay rakk samay grand samay papa ñëpp a ngi fi mais nag bëggoon nañ ñu waxtaan nga tàmbale kàddu gi ñu déglu la après ñëpp mën si am kàddu ñu waxtaan pour gën a mën a am fu ñu jëm quoi. ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm monsieur le président mais teewaay bi nag li ko waral ci loolu laa bëggoon wax ndax teewaay bi dara waralu ko lu dul ñun ñoo nekk ay ndaw ba pare dëkk ci koñ bi rue 13 ñu fekkoon fi benn relève ñun bi ñu fàttalikoo bi ñuy nekk ndaw. bu vacance daan jot sunu maam yi ñoom aada nañoo daan bale ko ñu ba mu rafet defar fi ay camp football handball volleyball lépp luy discipline rek ñoo ni ko fii ci koñ bi léegi ñun nag bi ñu nee ba màgg nekk ay xale jël relève boobu waaye bis bi ñu waree set setal koñ bi dama demoon Malick si mooy tourné daje grand bi ci buntu këram ma jaama sant ak moom waxtaan ak moom xamal ne ko nag koñ ba fii xale yi chaque at dañuy jóg set setal seen gox ba mu rafet te duñ ci xaar kenn mooy mu def acte bu rafet ñu lay remercier waat ci loolu waa koñ bi yëpp kontaan nañ ci teewaay bi grand bi xëy ñëw bu mu ñëwee yàlla rek moo tax may wax dafa jël bale comme ñëpp di bale di rato bi ñu paree mu yëkkati doole poosam jox ñu ngi la ci santaat tamit bu wér ndax mënoon nga ñëw rek jox sa doole waaye tamit fii koñ bi lenn dafay mës a am ñun nekkuñu ay ndaw rek dëkk ci gox bi wala dëkk ci koñ bi di demee suñu sañ-sañ wala suñu gis-gis wala suñu mën-mën ndax ñun dañoo am fi ay kilifa ndax tey jii nii man fi maa fi gën a ndaw ñu fi toog
wax bu doon gën a am sax sunu maam Adama Diagne mi moo waroon wax ndax sànq ñëw na fi moom délégué de quartier bi ak kilifay koñ bi yëpp taxaw fi lu yàgg xam naa ne ñoo def seen kër yi moo waral gisoo leen waaye Adama yi teewal na ñëpp. léegi nag grand bi bu mu teewee def acte boobu loolu weesu mu ne ñu kat bëgg naa leen woo ci toog xalaat wax sa xalaat ñu ne ñu nangul ko loolu te keroog sax bu mu fi ñëwee maa ngi koy wax nee naa ko fi nga ñëwee neex na trop baax na trop waaye ca bañ la ko waxee woon boo teeloon ñëwee foofu ñun dee ñu gën a gënal ndax dëgg neexul ndax nit ku ne si sa intérêt bopp sa géwalu bopp nga ci waaye nit tamit boo nekkee ci àdduna wala ci réew war nga yor sa bët di gis yor sa xel di xalaat ndax ñun ñëpp ay nit lan léegi grand bi ba fan yee ñu toog mu wowoon ma nee ma dama bëgg kutoo ñu def ko samedi ma ne ko ah grand mi ngi nii ma ne ko loolu mënul nekk ndax man damaa dëkk ci koñ man mooma koñ bi mooma waa koñ bi nan fee bokk rek yàlla boole ñu fi ñuy xàccandoo di dóorandoo léegi may ma wax ci ñi ma ci war a waxal yëpp far yàlla def mu nangul ma loolu ma xëy daje Pasamba Camara fii wax ko dem ci Laay Jaañ wax ko sama maam aada ñëw ci man ma wax ko gis Lamine nee ko konte yow fii koñ bi yow gàcce ngalaama yàlla nga dund 111 ans ndax fii bari nañ fi ay grand lool waaye yàlla xam na na fu nu pikiroo nga naan fa doom fu ñu faatoo nga dee fa loolu mën nañ la ko seedeel yow grand gàcce ngalaama waaw moo waral keroog bu lépp amee dama ñëw ba ci moom mu ne ko Lamine ñun fii gannaaw xalifay penc bi ak sunu maam yi ak sunu ndijaay yi ñun tout tànk yi yow yaay sunu mag di sunu jëwrin waaw ndax koo tuddee sa doom jukkom doy na la ba pare jiital ko ci tamit di ko rafetlu ndax ñun yàlla rek moo tax ñuy wax ñun ay doomu góoran ndax nanoo bokk ci àdduna doon ay africain rawatina ñu doon sénégalais nekk ay ndaw bëgg sunu réew waaye ñun jeunesse bi ñëpp lenn rek mooy sunu ci la ñuy xar sunu tànk tubay mooy képp ku mu mën a doon ci àdduna boo jugee pour jàppale xale yi koñ bi man Bamba dama part personnel man jug naa pour jàppale la ndax man it ndaw ñi laa am ndax ñii ni bu ñu réussir man réussir naa ndax ñii mën ak ñoom ñooy ànd petit ba grand lu xew ci koñ bi ñu jóg lu fi xew ñu doon benn say xàccandoo dóorandoo tamit sunu maam yi jàppaluñ ci loolu ak sunu grand yi ak sunuy frère rek waa koñ bi yëpp ñoom it yàlla na leen yàlla may jàmm ndax feccu liir bu neexee nday jaa ko jëli jàpp ci mbagg yi merci jërëjëf. léegi man damay laaj d'abord mu leen nuyoo ba pare fii Ngaraaf la wala kaay Ousmane Diène la wala kaay Ngaraaf d'accord maa ngi nuyu waa Ngaraaf bu baax Ngaraaf nag samay mbokk lañu parce que man waa Cëriñ laa Cëriñ gii laa dëkk ñun dañoo bokk si fukki penc ak ñaar te Ngaraaf nekk na penc boo xam ne kenn mësu ko yeb man ci nawetaan rek laa leen gën a jàppe nawetaan bu amee da ngay gis Ngaraaf seen taxawaay kenn mësu leen yeb ci Médina ci Ndakaaru sax donc nit ki dafa am noo koy xoole daal foo koy amee lii nga xam ne nag moo am tey lii am tey nii dafa xew dafa am ci lu ñu jëm te nag nit waroo croiser les bras rek ñu lay defal lépp waaw dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko bokk man du ma dox si lu ñàkk fayda du ma dox si loo xam ne waruma cee dox nekk naa président des jeunes lébu libéraux ànd jàppale Ablaye Wade parce que man doomu Ablaye Wade laa côté bële nag laa daan ñëw côté Ngaraaf côté bële amoon naa fa ay nit ñu bëri ñoo xam ne dañ daan liggéey ci politique mais tey jii yàlla dafa def ma ànd ak Cheikh Ahmad Bamba Fall parce que daf ma invité ci benn nouvelle vision bi mooy tegal fële PDS ma teg fële PS ñu ñëw liggéey
liggéey Médina loolu moo tax maax moom ñu ànd te bi ma àndee moom ba léegi gisuma ci dara loo xam ne naqari na ma gisuma ci loo xam ne aussi rusloo na ma gisuma ko waaw parce que malgré que ñun ànduñu ak état ànduñu ak gouvernement ànduñu ak président mais ñi ngi def ay réalisation mais nag mënuñu ñëw nag Ngaraaf dugg si biir kër yi jëm si rondol yi génne nit ñi ne non non loolu mënul nekk parce que ñun ñëpp ñoo bokk réew mi amul kenn koo xam ne mooy ñëw taxaw di la liggéeyal sa gox amul fii nag suma rakk ji Pape Sall fii la dëkk te man gis naa lu muy liggéey ci mairie bi mais dafa am ñoo xam ne dafa am lu ñu mën ak lu ñu mënul waaw yéen ñi nga xam ne yàlla dafa def ngeen am occasion xaw a séq ak Ousmane Kanté bii Ousmane Kanté maax moom liggéey nañu depuis 2006 fekk moom mu nekk France nekk postier non maax moom ànd nañu ci liste donc yàgg na def li muy def nii 2006 ak léegi ça fait combien d'années yàgg na boobu ba léegi état joxu ko dërëm nekk du député du ministre lépp lu mu def moom moo ko defal boppam te dafa ku nekkoon directeur poste France mu jaral la nga bàyyi loolu ñëw Sénégal pour dimbali waa Sénégal loolu lu rëy la loo xam ne doomu aadama da nga ko war a téye fii la dëkk seen ginnaaw fii la dëkkul sax suñu boor yële waaw mais nag li ëpp solo ci doomu aadama mooy dañu jëm ci ay joutes électorales yoo xam ne Ngaraaf dafa bokk ci Médina Ngaraaf dafa war a am ay représentants ci biir mairie bi lépp loo xam ne dafa war a jóge ci mairie bi ñëw ci yéen ngeen war ko mën a indi ngeen war ko mën a dem jëli comme ni nawetaan di amee ngeen am seen équipe mu dem war a jëli coupe indi ko fii parce que Ngaraaf yàgg na jël coupe donc ay nit ñu am valeur ñoo fi dëkk donc man di nga xam ne moom laa bëgg njëkk wax daal mooy réew xale ñoo ko yor gox bi xale yi ñoo ko yor man actuellement mag laa j'ai 62 ans su ma ñëwee taxaw ba heure bi c'est parce que bëgg naa Médina am dara waaw Médina nag suñu xefee bés bu duggee ci loxo ñeneen am na ñoo xam bu duggee seen loxo dinañu jaay Médina ñun ñëpp ña nga jëm ginnaaw Sébikotane waaw parce que ñun lii ñu yor ñoom dañ ko soxla suñu sañoon ñëpp dañu fiy jëlee def fi yeneen affaire donc balaa loolu di am wala leneen ak leneen mais ñun waa Médina ñun war nañoo mën a toog conseil municipal ñu mën fa dugg ñoo xam ne kii Cëriñ la dëkk kii Ngaraaf la dëkk parce que ñun six penc rek ñoo fi nekk mais booy xool penc yi actuellement nii ñoo gën a néew ci population yi 6 penc Médina léegi ñu ngi nekk plus de 200 000 habitants donc penc yi amatuñu benn kii boobu waaw léegi nag ñu su fekkee dañuy ñëw ci penc waa penc ma war a mën a ñëw taxaw waa Ndakaaru taxaw waa Médina waa penc ba ku nekk bëgg a toog sa biir poxus jàpp sa njàmm loolu mënul nekk man nag doxuma ci ay politique boo xam ne dama lay jox dërëm wala non man je ne donne pas pour reprendre lu nekk si man laay doxal Bamba Fall xamul sama soxla Pape Sall mii mën na ko waaw Babacar Fall bi toog kii moo fi toogal Karim Wade sànq ñëw nañ def nañ délégation ñëw fi depuis 17 heures dañu mujjee ñibbiwaat waaw donc man daal maa ngi leen di gërëm bu baax ci toogaay bi nag parce que bu doon ñaari nit sax dinañ taxaw wax ak ñoom ñaari nit nga ànd ak ñaari nit yu ànd ak yow moo gën nga ànd ak 100 personnes yu àndul ak yow waaw kon nag maa ngi gërëm ñi fi toog ñëpp lii dañ koy ubbi rek moom dina waxtaan ci biir waxtaanam aussi am nañu droit di ko laaj ko ci lu nga xam ne bëgg nañ ko xam waaw am nañu droit boobu bon su loolu weesoo maa ngi sant ñi fi toog ñëpp Bamba maa ngi lay gërëm bul mer yow sa warugar nga def gis nga boo wootee nit ñi wuy si la dafa jafe waaw am na ñun Médina amuñu culture boobu di def ay meeting ak ay amuñu culture boobu waaw donc
gars yi ba ñu ñëw de mais dañ ko tàmmul waaw dinañ fi jaar tey mais dinañu fi ñëwaat waaw bu ñu fi tey li ñu fiy taataan xëy na dinañ jox beneen opportunité ëllëg Bamba Fall ñëw fi ñeneen ak ñeneen ñëw fi ñoom Bougane ñëpp ñëw fi comme ça ngeen wax lan ngeen soxla ngeen wax lan ngeen bëgg ci boor yi mais kii di sama doom ji toog Ousmane moom laa njëkk a gis mu jël xaalisam def ko du lait à l'école te kenn joxu ko xale boo xam ne da ngay yeewu xamoo ndax sa papa jox lu la ndékkee joxuñu la moom seetul loolu waaw day non dafa li may wax kay dafa am man du ma wax loo xam ne amul waaw 2006 ak léegi c'est presque 15 ans yàgg na donc su fekkoon du dëgg si yow daw nga bu yàgg man xam naa nu mu demee waaw parce que Sénégal fii dañ lay may ma jox ma kurum bu fekkee ne yow li ngay woote nekkul si yow bàyyi nga bu yàgg kon nag maa ngi lay gën a encouragé di la sant bu baax di la xamal ne man tey maa ngi sa wet waaw maa ngi sa wet tey bu fekkoon benn nit moo fi toog sax dinaa toog ak yow fii nga wax li nga koy wax moom mu wax ñu lu ñuy wax ñu ànd dem maa ngi leen di gërëm di leen sant nga jox ci Pape Sall. jërëjëf doyen ba kàddu yi rafet na te xam naa ne gars yi dégg nañ ko bu baax a baax a baax kon dañuy jox sunu doyen monsieur Pape Sall mu sant si ñaari kàddu rek ndaxte dañoo ñëw ci fiefam te mu nekk ku jege Bamba Fall te Bamba Fall fas yéene ànd ak mu président Ousmane Kanté ñoom ñaar ñu dem conquérir la mairie de Médina. salaamaaleykum mbooloo Ousmane jërëjëf xëy na lii doonoon na loo xamee ne ñun ñoo ko waroon def tey nga ñëw def ko kon jërëjëf grand Adama aussi jërëjëf tu as fait le bon choix c'est Bamba di gërëm bu baax waa quartier bi di gërëm Bamba mi di Xaadim dama wax ni moom exemple la ci jeune buy développé parce que tuxul naanul bu xëyee jël taabal kafem teg fii di jaay café di wut lu ma am bu la xamee ngay grand ci koñ bi boo rombee mu jox la kaasu café ne la am naanal booy fay mu la noo baax na kon royukaay la di gërëm ñoom Aziz di gërëm jeunes yi nekk fii yëpp ci koñ bi gàcce ngaalaama di gërëm suñu grand bu baax Adama Diagne ak Adama Mbeng mi su ma limee dinaa juum di gërëm aussi bu baax mouvement Karim Sy Bouba maa ngi lay gërëm suma grand frère la di wax ni rek fii ñu taxaw nii dama ne ñaari penc ñoo ko séq Ngaraaf dafa nekk kër gi kaay Ousmane Diène nekk nii donc Xaali Djibril Diagne la ak Ousmane Diène seeni doom di demante dugalante ba jur li mu jur tey kon quartier bi jafe na ci ñu gis ko ci biir Médina parce que Médina juróom benn penc fi am muy Ngaraaf kaay Ousmane Diène Jekko Cëriñ Sanca ba Mbàkkada loolu mooy juróom benn penc yi nga xamee ne moom moo nekk fii ci Médina vous avez la chance nag de faire le bon choix c'est Bamba Fall. Pourquoi c'est Bamba Fall? Je dis que ni man plus de 30 ans maa ngi nag Bamba Fall 96 maa njëkk a liggéey ci maire bi donc maire bu fi jaar ànd naa ak yow ci sa biir cabinet laa nekkoon donc xam naa ki ci baax ak ki ci bon mais Bamba Fall c'est le meilleur maire parce que li tax may wax loolu du question que li ma nekk ak moom moo tax dama xam yéene gi mu am ci waa Médina am pas-pas bi mu am ci waa Médina loolu tax ku mel ni Ousmane xam ni Bamba c'est l'avenir de la Médina suñu ko jàppalee ñoom Adama xam ni aussi suñu jàppalee Bamba su boobaa yàlla dana def Médina jëm ca kanam parce que Médina tey melul woon nii tey boo gisee fii tey par exemple lamp yi tàkkul c'est parce que travaux yi nga xamee ne ONAS mu ngi koy def xaw a dagg fil yi loolu moo tax fii tey tàkkul mais su neexee yàlla bientôt rek gars yi dinañ defaraat tali yi lamp yi dina tàkkaat lépp dina tàkkaat gis nañu aussi pavage bi donc ñu ngi def rue par rue parce que pavage bi dafa jël alal bu bari dafa jël xaalis bu bari moo tax mënuñu songandoo Médina yëpp donc ñu koy def par étape tey ñu ngi le maire dafa wax ne ñu ngi rue 37 ñu ngi fay jóge di dem rue 39
bu ñu fa jógee ñu ngi ñëw rue 15 bu ñu jógee rue 15 dañuy ñëw rue 13 donc incha allah lépp loo xam ne rek war na ci diggante Bamba ak population bi dana ko def et puis nekk na maire boo xam ne aussi ubul buntam parce que Bamba li muy nekk ci chantier wala li muy nekk ci mbedd bi moo ëpp fuuf que li muy nekk ci bureau yow Adama xam nga ci loolu donc ku koy seet yaa ngi koy fekk ci chantier yi te incha allah bu ñu delloo école Médine dinañ xam ne école Médine vraiment changé na xar kanam bu baax parce que actuellement ñu ngi dem ci ñu ngi liggéey école Alassane Ndiaye Alou ak école Mour Diop bu neexee yàlla bu ñu fa delloo dinañ xam ni vraiment problème mu terrain Jaraaf je dis que ni xale yi comprendre ñu parce que mënoo juddu 50 ans di football ci suuf nga xëy ñu ne dañ lay defal gazon synthétique nga ne du fi amee xëy na dañuy wax ni am na information boo xamee ne moom la tey maire waroon génne xëy na génnul loolu la ko nit ñi jàppee mais dama ni amuñu lu gën tey li nga xamee ne maire loolu la def ci terrain Jaraaf parce que terrain Jaraaf maire jaayu ko maire appelé ko maire mayew ko parce que amul sañ-sañ bi amul sañ-sañu jaay terrain amul sañ-sañu maye terrain amul sañ-sañu dara li mu am sañ-sañ mooy fexe ba terrain Jaraaf waa Médina jariñoo ko waa Médina ni ñu koy jariñoo mooy daf ko jël loué ko ñu ko ci fay 1 million de francs par mois mu wax ni 1 million yi dañu koy dajale ba mu mat at muy 12 millions Médina 11 ASC la am ASC bu nekk jël 1 million yeneen 1 million bi ñu wax ni ñaari zones yi muy zone 1 di zone 2 ñoom ñaar ñu séddoo 1 million bi ku ne 500000 beneen bi mooy équipe bi nawetaan buy ñëw di football buy ñëw di entraîner si doo fay loolu la wax ak promoteur bi xale yi nga xam ne ñu ngi jàng fii ci biir école bi di def éducation physique aussi kenn du ci fay donc loolu bokk na ci li nga xamee ne moom Bamba vraiment ak Jaraaf vraiment ak Jaraaf aussi voilà Jaraaf aussi du ñu fay dañuy entraîner te du ñu fay waa ji daal li nga xamee ne moom la ñu fay mooy guddi gi parce que bari na ay jeunes Médina yoo xam ne fii ñoom Xaadim ñii dañuy toog ba mu yàgg ñu dajale seen 50000 wala ñu dajale seen 100000 dem Dakar Sacré-Cœur ne ñu ngi loué ji terrain pour football wala ñu dem 4C ne ñu ngi loué ji terrain pour football wala ñu dem fii ci corniche bi ne ñu ngi loué ji terrain mais loolu suñu ko amee fii ci école Médine dafay gën a yomb ci ñun dana permettre aussi mu am ay emploi yu bari su boobaa xale yëpp dinañ ci liggéey mais jàppal ni Ousmane sur la liste de Bamba Fall juróom benn nit Bamba investir na leen fii ci Ngaraaf dama ne juróom benn nit Bamba investir na leen fii ci Ngaraaf Bamba investir na Ablaye Diagne Bamba investir na ki nga xamee ne mooy suñu tonton Bouchra Diagne Bamba investir na Sibi di directeur de cabinet Bamba investir na Gracie Lam Bamba investir na Ndeye Soxna Diène yooyu ñëpp fii ci biir Ngaraaf bi la donc je pense que tey boo jëloon listu Ngaraaf li ci Ngaraaf am Kaay Ousmane Diène amu ko ci li ci Ngaraaf am Santhiaba amu ko ci li ci Ngaraaf am tey mën naa wax ne cëriñ amu ko ci donc lii suñu war tey rek mooy fexe noo xamee ne moom la fi Bamba di toogaate te incha allah ci kàttanu yàlla bu yàlla li mu maye woon jeexul si incha allah loolu dana kii bu neexee yàlla le 23 janvier Ousmane tu crieras victoire que sa liste bi nga xamee ànd nga ak Bamba Fall yàlla def na ci ndam parce que ñu war a ànd ñooy ànd ñu warul ànd duñu ànd xool nga nag le bon choix c'est Bamba Fall Adama xool nga le bon choix c'est Bamba Fall les karimistes ont fait le bon choix c'est Bamba Fall donc choix boobu ngeen def du ngeen ko rëccu. merci monsieur Pape vraiment sa intervention bi mënul woon ñàkk parce que am na lu bëri loo xam ne si lëndëmoon na ci xelu nit ñi leeral nga ko li nga leeral nii loolu la président Ousmane Kanté comprendre ba indi benn slogan boo xam ne dañ ko sàcc sunu ancien président Abdou Diouf muy le changement dans la continuité loolu la Ousmane di prôné avec Bamba Fall dinañ ñëwaat ànd ak Bamba Fall indi de nouvelles têtes ñu defar Médina parce que Médina dafa soxla loolu kon Ousmane def nga choix boo xam ne c'est un choix judicieux ñu lay sant di la gërëm ñu ngi gërëm aussi sunu mbokk mii nga xam ne mooy Babacar ñëw représenté fi les karimistes li nga def nii dafa yombul parce que da nga nekk ci position boo xam ne bu la neexoon doo ñëw mais ñëw nga pour déglu ñu weccoog ñun xalaat dañ lay kii sax ñaan la nga jël bu doon ñaari baat nga wax ko bu ko defee ñu jox suñu président Ousmane mu def conférence bi parce que heure baa ngi jot. ñu ngi nuyu aussi sunu ilimaan Alaaji Lamine mi ngi door a si léegi Lamine Ndiaye di ko ziare di ziare aussi Libaas Thiam mi nga xam ne si nii dafa nekk wóllëre Ousmane
waaw monsieur Weydou Camara xel day fattu xam nga Weydou ñu ngi lay ziara di la jox sa wàccaay di nuyu imam Malick Ndiaye. c'est bon ah bon salaamaaleykum mbooloo maa ngi leen di nuyu man nag Ababacar Fall laa tudd dëkk Gibraltar juddoo fa yaroo fa màggee fa di doon récemment un retraité sous les drapeaux j'ai servi 30 ans sous les drapeaux comme que j'avais un père colonel en 88 moo ma jëlee université dugal ma armée par la force ba ma fa génnee tamit ma ñëw fekki waat Ablaye Wade rek et je suis karimiste et je suis fier de l'être. Nous travaillons avec Bamba. S'il y a des relations yu taxaw, s'il y a des relations yu taxaw, c'est grâce à moi entre Bamba et Karim. ñëpp ñun lépp lu ñu def rek Karim da ko yëg te suñ ne Bamba mu ñu dem leen parce que xaritam la donc nag Bamba tamit mënuñu ko fay. Il a prouvé ñoo foowandoo ñoo màggandoo bu fi deful woon dara di ñuy toog jàkkaarloog moom nit ku bëgg Médina la ku fonk waa Médina la donc nag yéen vous les responsables pensez à cette jeunesse là sonn nañu il veut du travail te loolu yéen rek yéen a ko mën a def su ngeen soxlaa da ngeen di ñëw ngeen teew wax am na ñu bëre nag bu ñu faloo xamale ma la wax kenn dootu leen gis mais Bamba moom tout le temps mi ngi sur le terrain et comme que ni ma nekkee sur le terrain donc tey li ma bëgg yéen ñi grand sal moom xamante nañu monsieur Kanté pensez à cette génération et surtout n'oubliez pas les anciens militaires donc je suis le président encore la majeure partie des gosses ils ont fait la guerre libérés ñi nekk fii am na structure yu bëri ngi ne mën nañ ko créer société de gardiennage et ces jeunes là peuvent travailler là-bas booy wutal leen permis ku ci amul dara nga dem dawali ñi ci am niveau ñi defal leen formation santé ñi nekk des infirmiers wala nekk leneen permis conduire baax na tey booy bi nu mu tuddee ane Bamba c'est un gosse que j'estime beaucoup parce que dafa juddoo Médina yor mais taxaw yor fële fournam di liggéey et il est fier de l'être c'est un gosse à aider à féliciter royukaay la man dama gëm c'est pas booy Médina yooyu jafa jeex nit da ngay gëm sa bopp mais gëm sa bopp c'est vous les autorités c'est vous à donner un bon exemple tey amoon nañu grand yu baax tey gi mënoon nañu dimbale Médina mais lekkukaay lañ ko def Youssou Ndour tey gi bu baaxoon dëggantaan bu bëggee Médina du ko xëccoo kenn Bamba a prouvé et c'est pour cela on a travaillé avec lui moi je suis militaire je suis pas froid au jeu de dire mes 4 vérités que ce soit clair entre nous man li ma leen di wax pensez à cette génération là et surtout ces anciens militaires là société gardiennage Abbas Ndaw ya nga xam des étrangers koy garder pôle colonique bi ak marché bi pensez à ces anciens militaires la majeure partie des gosses je les formé au centre des jeunes Dakar Bango je suis un produit de l'ENSOA amul ku dugul armée te xamoo ma man aider ces gens là moi j'ai fait la guerre je suis décoré 3 fois par les Nations Unies Rwanda Congo récemment en 2012 Côte d'Ivoire bi Guinée-Bissau donc on a vu on a vécu aider cette génération là ces jeunes là sont fatigués booy bu mel na Bamba ba la tey boo ko joxoon 1 million wala 500 000 billahi mu dem parce que booy bu am jom la man dama gëm c'est pas que booy Médina da ngay gëm sa bopp ñun maintenant lañ dëkk du ñu gëm suñu bopp te bu ñu doxee duñ ñu war a xàmmee kenn du ñëw nag embarqué ñu nii mais c'est-à-dire que luñ la bëgg a wax danañ la koy wax ngay dégg donc nag yéen ñii nga xam ne yéen fi nekk grand sal dimbale leen cette jeunesse là et aider surtout ces anciens militaires là guerre baaxul duñ ko dund ñun xam nañ li ci nekk ceci booy xam nga ñaata ba ñu recensé xam nga ñaata 3011 lañ jotoogum recensé ñu nekk fi biir Médina et la majeure partie en soi lañ génnee et la majeure partie am nañu seen defem pourquoi muñ leen jàpp ñu def formation am santé ñii ngeen wutal leen permis mais dañuy liggéey mais bugguñu xaalis nii non wutal leen métier ñu wut métier permis santé militaires yi ngeen jox leen société de gardiennage 3000 et quelques tey bu ngeen leen joxee tey ñu assurer Médina et sont des professionnels sont pas des amateurs wax ji nag mi ngi gudd maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp diggante Bamba nag ak ñoom Birima
kooku moom du combat loolu du combat Bamba a prouvé il a prouvé qu'on dise la vérité ñun bañ demee ci Karim Wade wax ko mu ni dama bëgg tout sauf maara deytaali boor bële du ma leen tudd parce que tudd leen bàkkaar la du ma leen tudd donc nañu gën a góorgóorlu ngeen yéen waa Médina ngeen xool ka nga xam ne day dugg si seen biir saa yi ngeen yeewoo gis ko mi ngi sur le terrain koo ko jar a jàppale parce que ku bëgg Médina ñu bëgg Médina ku bëggul Médina bëgguñu Médina et je vous remercie gars yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp parce que wax ji bëri na et je pense bien que ni militaire yo Habib